محمد من الإله بالرسول يطلبه yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Khelcom matin TV Leral TV ñoo ngi fii ci Daaru Musti xam ngeen ne xeexoo bi ba tey soo bëre ñoo ngi fi nag ànd fekk mbokki taalibe yi nga xam ñëw nañ ci bis bi liñ naan mbir mu ne ak la ko waral tey xam ngeen ne wàccub liggéey si Abdourahmane moo tax ñu ñëw fi groupe Leral TV ak Khelcom matin TV ñëw fi ba tey ñëw fi ànd fi mbokk ak taalibe yëpp doon def ay reportage di laaj mbokki taalibe yi ñu dundee bis bi ak xeexoo bi xëy nag ku xam ne ku gis fi ñu taxaw xam ne ñoo ngi fii ci daara ji daara si Abdourahmane nga xam ne fi la dongaay mi nekkoon nga xam ne mbooloo mu bëri ñoo ngi fi waaw borom Jakarta boo ko fii yaa ngi directeur ku yàlla yaa booy ku ngi xam ne daara jox di mi ngi nii daara si Abdourahmane nga xam ne fi la daan tërbiyee fi la daan jàngalee xam-xam daan jàngalee diine lépp loo xam ne wax dëgg diine mayoon na ko rek wax dëgg mi ngi ko daan jàngal talibé yi xam naa ne du jomb ne dinañ dajeeg mbokkum taalib moo xam ne jaar na fi daara ñu daje ak moom pour ma def waxtaan ak moom incha allah mais daal ñu leen di fàttaliku équipe Leral TV yëpp ñu ngi fii di daaru fas yéene ànd ak xew-xew bi nga xam ne lépp loo xam ne wàllu actualité la moo xam muy diine moo xam muy leneen Leral TV da ci ànd ak yéen incha allah di leen mën nekkoon seen mbokk seen taalibe Serigne Modou Niang ànd nañ ci ak caméra bi Seydina Ousmane Sorom fii ci Daaru Musti incha allah xam naa am na beneen góor goo xam sas ne ànd ak moom ci waxtaan bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara di la wax si jëm gaal ci xew-xew bi ñu gis boobu ba tey ñoo laaj lan mooy yitte ji ak lan moo tax nga ñëw Daaru Rahmane. waaw ki tax ñu ñëw fii de moom wax dëgg yàlla war na tax ñëpp jóg waaw xam na loo xam ne dina xaw a metti tey ci xol yi buñ ko xalaatee ndax maanaam vide la daal lu fi jóge la loo xam ne suñu borom rek moom moo mën a def li ko soob waaye maanaam dafa nekk koo xamante ni bi ne ci l'islam kenn ku nekk xam na ni gis lu ni mel fi ñu toll ni lu jafeñ la waaw li nga xamante ni bi ne nag moo ci xaw a metti rek tey Sénégal waroon nañ koo gën a mettitlu lu demee ni muy ci média bi télé yi ak lépp te dafa mel ni am na boor yu bari yoo xam ne tey ji boo xoolee day mel ni dara xewul ci dëkk bi te li nga xamante ni bi ne moo fi xew tey wax dëgg yàlla am na dëkk yoo xam ne bu doon moom foo jaar di nga xam ne maanaam loolu moo fi xew waaw waaye dëkk bi fi toll moom boo fi ñëwee nag Daaru Musti gi moom tey moom di nga xam ne wax dëgg yàlla taalibe yi bokki jullit yi am nañu lu leen naqari waaye nag dañuy delloo suñu bopp suñu borom rek te xam ne moom mooy dogal. ku xamoon si Abdourahmane xam ko ci wàllum jàngale wàllum diine en tant que père lan ngay yëg koo xam ne éducateur la woon dem te même Sénégal ni ci waroon profité ci moom profité wuñ ci. waaw xam nga Sénégal nag moom dañoo am benn jafe-jafe mooy ñaare day am loo xam ne xéewalu suñu borom la boo xam ne daf ñu koy indil waaye ñaare duñ ko xam wala buñ ko xamee duñ ko toppee na nga xamante ni bi noonu lañ ko war a toppee ñaare dañuy xaar ba mu dem rek te li ci gën a metti maanaam kaddu yi moom mi ngi fi mën nañ koy déglu waaye itam la taxoon lam ci jubluwoon ba tax mu di koy def ak coono bi nga xamante ni bi nag moom la ci daan daj lépp du tax maanaam ñu xamee ko noonu du tax ñu toppee ko noonu ndax waaw. mu gis mel na ne bàyyi na fa ay daara. waaw lan ngay wax ndongo yi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi nga xam ne ñoo fi indi seen doom ginnaaw sëñ bi moo fi nekkoon daan jàngale ak njabootam nekk lan ngay wax ginnaaw sëñ bi. waaw xam nga sëñ bi moom yàlla dimbali na ko ba nga xamante ni bi ne maanaam ak njabootam maanaam tàggat na leen ba nga xamante ni bi ne tey jii tegu nañu fi nga xamante ni bi ne fi la ñu war a tegu njabootam nag buñ ko waxee mën nañu wax njabootu boppam waaye itam ñi nga xamante ni dañ koo toppoon ñëpp nga xamante ni dañ koo yaakaaroon topp ko ndax ngir yàlla ñooñu ñëpp tàggat na leen ba nga xamante ni koo ci gis rek di nga xam ni kii ci loxo yi mu jaar di nga xam lan la. léegi nag responsabilité bi nga xamante ni moo am nag maanaam tey jii ci daara dafa nekk loo xam ne rek war a yem ci ki nga xam ne moom moo yor daara ji waaye itam waajur yi dañ cee war a jàpp ndax xam nga jël sa doom rek yóbbu ko ci daara ji moo xam sëriñ bi nga ko jox wala ab benn sëriñu daara bàyyi ko fa lijjantiwuloo ko itam
doo fa dem tabaski du jot ba nga ne naa ko wutal am mbubb dem seeti ko wala nga téléphoné sax laaj nu mu def wala ci sa alal nga ciy jël di ci jàppale sëriñ bi loolu moom li fi mi ngi am rek daara di am ay jafe-jafe waaw. baax na jërëjëf lan ngay tàggatoo. waa tàggatoo rek ñaan rek ba nga xamante ni bi na rek li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon ci taalibe yi yàlla dimbali ñu ba ñu mën cee tegu. jërëjëf sëñ bi ba tey ñoo ngi fii ci daaru ci xew-xew bi nga xam moo fi xew tey nañ ku gis fii ñu nekk xam ne ñoo ngi ci biir daara si Abdourahmane bi ñu fekk ay jëriñ ñu ngi ci waañu booba tey ñu ngi leen ziar bu baax. waaw ñu ngi delloo ziar wér-wér. gis ngeen leen booba tey ngeen nekk ci waañu ak kafe geeg yëpp ndax mën nañoo xam si doonge ngeen ba wala dañu fa ñëw rek ci xew-xew bi. waaw ñun ay ndongo la xasaay la ñu woon nekkoon ci daara ji waaye nag yàlla dogal na dañoo jóge woon ci daara ji Sëriñ Amsatu Mbàkke waaw waaye nag dañoo yor benn kuréel boo xamante ni mooy kuréel booloo baax mu nekk ci dëkk bi di amal liggéey bu rafet boo xamante ni maanaam ñun dañoo jël seen kees gi nga xamante ni ci la ñuy def seen xéwal ñu tuddee ko jekku ndigal kon ñoom maanaam ndigal yi dañ koy jekku rek toujours rek dañuy ñaan di ko gën a jekku maanaam muy ñëw ñu ciy gën a jëf waaw kuréel bi nag mi ngi tudd booloo baax. waaw kuréel gi ndax fii la sosoo wala. waaw kuréel bi fii lañ ko sosee fii ci dëkk bi ñun ndawee dëkk bi ñoo ko sos maanaam ay jawriñ Abdourahmane Touré jawriñ Xam Ñang Abdou Ndiaye mu Ndiaye Baye Cheikh ba ci gaa yëpp daal mënoo lim boo limee da ngay lim waaye nag ñu ngi fii ci koñu Baye Cheikh Xaadi ci wetu Sëriñ Abdourahmane foofu la kuréel bi sosoo waaw waa Darou Mouhty gépp nag amaana ñu bari bokk nañ ci waaye mënuñu leen a lim kuréel gi tamit dafa yaatu waaw. ñu gis sëñ bi nekkoon koo xam ne kilifa gu ñëpp doon bàyyi xel la mu jógee fii nii en tant que ay taalib en tant que ay dëkkandoo ak taalib nag ngeen ko dundee. waaw métti na lool waaye nag dañuy bësanteeg suñu xol rek dañ xam ne maanaam sëñ bi moom nekk lu ñu fi woon ñun kese ñun ñëpp la fi nekkaloon parce que dafa nekkoon koo xamante ne nii ku woyof la ku baax waaw te it maanaam ñu gis ne ku amoon xam-xam la te xam-xamam tamit yàlla defoon na ci moom loo xamante ne nii daka daan partagé ak nit ñi ngir yàlla rek te yàlla tax xam-xamam daka daan joxe ngir yàlla rek te jëmmi yàlla suñu borom rek tax waaw kon loolu maanaam mu defal ñu lu rëy ci daaraam bii nii daaray Cheikh Ibra Thiane ñun ci lañ jàngee ci lañ dale baax waaw Serigne Mout Gassama moo ñu daan jàngal. ci daara ji fii ñu taxaw nii. non ci daara ji fii nii ci ginnaaw am na mbokk taalibe yoo xam ne nii ñu ngi fii ci kuréel gi tamit maanaam fii lañ ci daara yi Sëriñ Abdourahmane ji ci lañ jàngee te du suñu sëriñ du suñu dara ñu bari tamit moo ñuy jàngal leen xam-xam yar ñu teg ñu ci yoon maanaam ay waxam rek maanaam dañ koy déglu sax mu ñuy teg ci yoon waaw amaana sëñ bi moom mën nañ ne matal na waaw li mu waroon a def lépp amaana matal na ko ñun ndongo yi nag ñoo ci des waaw nañ jéem a fonkaat mbir yi bu baax a baax lim ñu fi bàyyi ñu xam ko te jéem cee ittewoo maanaam ñu xam lim ñuy jariñ daal maanaam ñu jéem a doxal loolu. mu mel ni sëñ bi bàyyi na fi héritage bu rëy. waaw yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu ay dongam ak yooyu noonu ndax xam ngeen dëgg-dëgg li leen fi bàyyi la. waaw sëñ bi maanaam li ma la wax rek li nga xamante ni maanaam jàpp nañ ne maanaam mooy lim ñu fi bàyyi li nga xamante ni amal nañu njariñ mooy li nga xamante ni mooy xam-xamam bi nga xamante ni daana ko partagé ak nit ñi di ko def ay cassette ak ay téere yi nga xam ne daanaka bind ngir nit ñi mën koo jàng mu koy yeesalaat maanaam amaana loolu rek maanaam dafa doy waaw te loolu rek laa gis ci ne loo xamante ni moom bàyyil nañu fi loo xamante ni lu rëy la si ñun loo xamante ni mën nañoo jariñ waxuma la suñuy doom sax suñuy sët ak sëtaat sax buñ ci sukkandikoo amaana yàlla sa borom mën na leen a dimbali ba fuñ bëgg a àgg ñu àgg fa. mu mel ne kuréel gi yaatu na ci dëkk bi. waaw Daaru wala Touba ak fépp. waaw kuréel gi nag biir Darou Mouhty rek la. waaw ñi nga xamante ni ñoo si jot yamul Darou Mouhty doon ñi nga xamante ni ñoo si jotagun a bokk ci Darou Mouhty bii lañ dëkk amaana nag bañ ko sosee daa yàggu waaye nag ñi ngi réagir ay mbir yu bëree bëri te bëgg nañ koo yaatal tamit ba nga xamante ni képp koo xamante ni bëgg ngaa liggéeyal yàlla suñu borom rek parce que dañ ne booloo baax lu booloo baax lañ wax képp koo xam ne bëgg ngaa baax te bëgg a tegu ci yoonu baax rek ñi ngi lay woo ci kuréel gi maanaam dañoo yaatal ku ci bëgg a bokk ku ne rek mën ngaa ñëw bokk. lan ngay tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy maanaam di sant sama mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom laa bokkal kuréel gi waaw di wax ne maanaam ñoom maanaam man awma seen fay amaana dañ maa tànn def ma seen jiit waaye mën naa ne sax daanaka matewuma ko waaw parce que dama di ndongalu xeebu waaw maa ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax di leen gërëm di sant mbokki taalibe yi nga xamante ni tamit teew nañ ci bis bi
waaw di wax tamit ndongo laxasaay di leen xamal leen ne carrément maanaam du ñoom kese ñooy ñàkk ñun ñëpp ñoo ñàkk maa ngi leen di wax tamit di leen ñaax maanaam ñu bësanteeg seen xol ñu muñ maanaam ba mën a jaayante liggéey bi ba mu yegg ci barke Cheikh Abdourahmane Mbacké li ñu fiy sàkku yàlla nañu ko yàlla defal barke Sëriñ Tuubaa. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage ci vidéo yi tey laal ko